أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المذيب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu leen nuyu ci nuyoo kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi ak Cheikh Seydil Muntaxa bi Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wér ci rab ba yéenañ ci liggéey Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa Cheikh kenn Ahmadou ak it mboolem koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi ci jamono ji ñuy wax ak yéen ñu nekk fii ci jumaay Touba ci bis bu màgg bii muy màggalu Daaru Xudoos ñu ànd kook sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Amadou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci chaîne YouTube bi ak mboolem bi yëpp di wax ne tey ñu ngi nekk ci bis boo xam ni bis la boo xam yoonu murit xam na ko lool muy bis boo xam bis bu tiis la ci yoonu murit ndax mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul génn jamono ba ñëw fii ñu nekk muy Touba ndax muy daje woon ak 19 juillet 1927 fa la ca njaareem muy bis boo xam ni itam liñ ci mën a jàngate mooy dañ cee war a delluwaat ci suñu borom bu baax a baax a baax ndax bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jugee génn jamono ñëw fii ci Touba te taw mu baax Cheikh Modou Moustapha taxaw ko comme ni ko Serigne Touba waxoon ne ko bis ma fi jugee naa delluwaat Touba te xat dam bis boobu moo nekkaat nii muy bis boo xam ni itam daf ñuy jàngalaat tamit njàmbaar nga xam ne moom la Cheikh Modou Moustapha amee ba keroog Serigne Touba ñi bisiwaat fii ci Touba muy bis bi nga xam ni bi ñu fàttalikoo Serigne Touba bi mu génnee ci dëkkam mu sell bi muy Touba mooy ginnaaw bi nga xamante ni am na yéene ngir liggéeyal suñu borom fële ca Touba bi suñu borom xamal ko ni li tax nat mënagul dal sa kaw mooy ay mbir moo tax waaye daf caa boole woon ni sa dëkk bi Touba aar nga ko ba dara loo xam ni luy loraange mënut faa wàcc ndax da ngay dégg ca béet ba wajaal maskani ilaahi da ngay dégg ca béet ba muy ñaan na business bi di ñaan naan na nga def Touba mu mel ni turandoom ci ak texe wajaal ilaahi maskani Touba xam na nga ko waxee ca Matlabul Fawzayni muy bis boo xam ni itam bi ko suñu borom waxee loolu ni ko mënagoo dëkk natt yi ci la Sëriñ Touba génn dem sanc dëkk bu ñu wax Mbàkke Baari am fa ay weer ñi ni juróom-benn weer ñi ni juróomi weer waaye lu ci mën xew am na fa ab diir ngir mën a jóge foofu ci Mbàkke Baari ngir mën a dem wuyu tubaab bi ba mu fa amee diir nag bi ko suñu borom joxee ndigal ni ko mën ngaa wuyu ji fële ci tubaab bi ni ko mën ngaa wuyu ji fële ca mën ngaa dem wuyu ji Ndar mu ngi dajeeg 18 safar ama jeesis 1313 ndax xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaar fi shahri safar mooy génn naa bisu gaaw bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci weeru ñu wax weeru safar Sëriñ Tuubaa tam bi mu génnee Ndar bi mu génnee Mbàkke Baari ci bis boobu mi ngi fa àgg Ndar ci bis bu ñuy wax bisu altine kon def na ñetti fan ci yoon yi waaye samedi bi mu génnee Ndar mi ngi jëkk dajeeg tubaab yi fi ñuy wax jeewal ndax ay yasaminillahu inda jeewal iblis a isnaari taxu biyaawal yi Sëriñ Tuubaa ne daje na ma ak iblis ci tund woowu ñu wax tund jeewal waaye nag suñu borom suturaal na ma ba ma am ndam ci kawam moom iblis ndax naajee bu bi yaa nasira yaa wali kafayta ni iblis a inda jeewal Sëriñ Tuubaa nee na yàlla fegal na ma pexem iblis waaye yàlla suturaal na ma ci iblis ba iblis amul ndam ci man ci foofu noonu ñu tund jeewal ndax bi sëriñ bi dee ñëw iblis mi ngi wax donga yi ak sët yaak taalibe yi naan leen toog leen ma dem ta ñëw ndax kee ma gis kenn doy ma ci kul son bopp toog leen ma dem ta ñëw kee ma gis kenn doy ma ci kul son bopp ndax kee moo yaakaar islam kee bu amee ndam islam am ndam waaye kee bu ñàkkee islam day ñàkk ba faaw moo tax Sëriñ Tuubaa bi bis waxee loolu Sëriñ Tuubaa nee na mu naan kee ma gis kenn doy ma ci kul son borom kee ma gis kenn doy ma ci kul son borom moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu dajee ak iblis foofu daf kaa wan ni ko man lu dul ndigal yàlla gat lu dul yàlla digle du ma ca nekk ndax foofu nee na fa la jullee wax tisbaar fa la jullee takkusaan fa la jullee timis waaye fa la jullee gee ba xëy fajar doo ko wax tubaab yi ñi lañu dem jaar na fa bi mu paree mu jugee foofu ci bisu ci dimanche ci fajar gi comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee ca Jazaaw Shakur ci dimanche ci fajar gi dafa jóge bi mu fa jugee
jaar na Kokki Louga ba keroog muy àgg fa la ñuy wax Ndar ci bisu altine ci bi ñuy waay jul timis comme ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee ci Irwaa Nadim bi mu àggee tamit ku ne gis na li mu fekk tubaab bi ko def mooy wedd yàlla gi tubaab bi doon def di bàkk boobu naan anaamu dabbiru umur anaamu dabbiru umur anaamu dabbiru umur Sëñ Tuubaa da ko wax daf ko ne kasabta mu dabbiru umur xayu laa yamut wadan tamut incha allah waa mu nga xarit nu ko da ngay kàcc ndax ki nga naan yow yaay yàlla kooku buur la boo xam day dund ñëwi sax dàq te yow doo da nga fi balaa yàgg dee yow iblis moo tax Sëriñ Tuubaa moom rek moo kennal yàlla fa la ca bureau ba ñu Ndar ndax moo tax naa bureau ba fa Ndar moo àtt mbër yi fa jaar ba wooy ku dul Sëriñ Tuubaa keroog su ñëwoon nga wooy soldat sa waa tribunal keroog ñëpp xëy kañu naan borom Ndar ñëw taxaw bi yàlla jey ma nga mer naa leen mer maay seen yàlla tey ku mu woo keroog président nga wax ba nee nga wooy mun leen balee islam mu fay ba mu wees te tas jàkkee seen daari ma kenn lay noonu la ko waxee ba mu jeex Sëriñ Tuubaa ñu téy ko fa ab diir ba mu dem Gabon ak Mayomba ak kii réew yi nga xam ne jaar na yëpp ngir fas yéenee dem liggéeyal yàlla ndax sababu xaybati anna allaha araada minhu jaaha wa nakuna shafi'an li qawmi wa nakuna khadiman dawmi. Le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu de l'émora et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam mooy li waraloon ma génn dem liggéey Rasulullaah mooy bëgg a ramu jaam waaye bëgg a nekk léegi Rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam ngir jamono yëpp ngir bëgg a sauver jaam moo tax Sëñ Tuubaa ci foofu la jaar diggante boobu yëpp mooy bi mu nekkee Ndar Ndakaaru bi mu fi jugee dem Gabon Mayomba Congo ba keroog mu ñibbi si waat fii Sénégal muy 11 novembre 1902 fii ci Sénégal Sëñ Tuubaa boobu la fiy doog a ñibbi si waat waaye bi mu ñëwee tamit ku ne gis na ni taxul ñu bàyyi ko ndax jaxasawaat nañ ko tubaab bi ay bañ yóbbuwaat ko ci réew naar yi muy ay gànnaar ak sarsaara ak yooyu yëpp ndax loolu li ñu jubloon mooy dañ ne nit ku ñuul dafa xaw a am complexe boo ko yóbboo ci ay naar kat moom dina fàtte boobu ba dootul jëm ci yooyu waaye sëriñ bi moom taxul ba mu demee jommal na leen fa ba gis nga naar bu mag boobu di Seex Sidiya Baba la fa way wa maa ghayruhu illaa ibaadu rabbihi wa nafal awra fii subhi masaa yi mu ne sëñ Tuubaa bu ñu wax ne am na sikk ñaari sikk la bu njëkk mooy jaamu yàlla ak jëriñ ñu ndeefi suba ngoon kon kooku loolu mooy sikkam kon kooku moo amul complexe wala ca naar ya ba gañe na leen ba xamal leen ni yàlla rek mooy yàlla moom fa jógee nag ba ñibbisi nag Sénégal ci yoon woowu noonu ku ne gis na fi mu jaar gis ngeen ni nekk na fa ab diir ci Sénégal fi ñu ko jaaral fépp Dakaaru ba keroog muy nekk Jurbel Njaareem nekk fa ay at moom Sëriñ Tuubaa ba bi suñu borom dogalee lii dogal bu nag mat day bi wàcc ci moom muy fas yéene ñibbisi fii ci Touba comme ni mu ko waxoon Cheikh Modou Moustapha waaye boobu nag bu ñu fàttaliku ni bi mu fi jugee sëñ Modou Moustapha moo taxaw taxawaay bi nga xam moom la Seydina Ababacar taxawoon ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej jugee ndax moo dalal jaam ñi nit ñi booba tiit na lool nit ñi jàq na lool waaye nit ñi kenn ku nekk jàpp ni jamono fii la yem jàpp ne àdduna tukki na moom te boobu li ko waraloon mooy fas yéene li ko waraloon mooy ki ñàkk te mooy Serigne Touba te moom li tax mu jugee fi benn ku ne xam na ko mooy suñu borom moo ko bëggee noonu comme ni mu koy waxoon ñoom ñëpp waaye loolu bi mu jàllee ba tey mu jugee fi ñoom ñëpp kenn ku nekk taxawaay bi mu fi taxaw ba keroog Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñëw ci jamono ji nekk nii loolu daf ñuy jàngal bu baax dañuy xamalaat ni li ñu suñu borom di wax ci alxuraan ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun loolu rek la war a bàyyi xel mooy binduma leen lu ngeen ñëw ngir jaamu waaye binduma nit jinne lu ñëw ngir jaamu kullu nafsin zaa'iqatul mawt ak ni mu ko waxee ba keroog laa yi jeex kon loolu li ñu war a mën a bàyyi xel bu baax a baax ñun ñi nga xam ñooy taalibe Sëñ Tuubaa yaakaar Sëñ Tuubaa mooy ñu xamaat bu baax a baax li ñu Sëriñ Tuubaa digal di topp ndigal yi bàyyi tere comme ni ko sëñ Mountakha di wax ndax day wax ni lekk naan anduñu fi sol gu rafet anduñu fi tëdd ci lal neex anduñu fi li ñu fi ni mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax bañ li bon noonu la koy waxee ci ay discours am da ngay dégg ba tey sax moom muy wax naan baax sonn bon sonn kon li gën a noppal mooy baax ngir nga noppal benn yoon kon nee na loolu mooy li nga xam moo ñu noppal ñun jaam ñi mooy tax ñu xam bu baax a baax ni ñuy taxawee te loolu li ko gën a firndeel mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne nafsi wa diini summa ahli wal walad ba maskani la ko deex tabat loolu lañ koy xamee ci mbas mi nga xam moo fi nekkoon rek jamono ji weesu ndax boo ko xoolee bi mu ñëwee ku dul taalibi Sëriñ Tuubaa da ngaa gis ne dañoo tiit jàq lool ba jar la nga bàyyi sax sa diine ak la nga ajoo lépp waaye boo xoolee ni ñoom kese la Sëriñ Tuubaa yar ba nga xam ni seen bakkan jaral na leen yàlla moo leen gënal seen bakkan maanaam yar boobu dafa xaw a yéeme mooy yar nit bi nga xam ne yàlla bakkanam da koy jox yàlla ba dootu deset dara ndax bi mu ñëwee da ngay gis ni ñëpp dañoo tëjoon seen i jàkk ak seen jumaa ngir lan ngir ragal ñëpp tiit ngir def loolu waaye ñoom da ngay gis seen keroog bi ñu ko tëjee sax da ngay gis métit ñu àndal ndax xam ne ñoom diine rek moo la ñor bëgg-bëgg diine rek moo la ñor loolu daf ñuy jàngalaat baax a baax nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa dihatul aba kon loolu daal mooy li nga xam ni war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax
te waajal bis bu mag bi ñu jëm muy 18 safar ginnaaw sëñ bi joxe na ndigal nañu waajal ko baax a baax ngir fas yéene ci sant la yàlla Sëriñ Tuubaa comme ni mu ko waxee woon sëñ Modou Diop xam moom sëñ Balla Fall jëm dañu gis la boo xam bu ñëwee képp koo xam sama mbégte sa mbég la na nga ñëw ngir sant la ma ci yàlla ni ko bis boobu de màgg na ci yàlla màgg boo xam bu ñu deen ba àjjana ba subaa ngoon amul ku dégg ko ci këmatul ñun ba ñëpp nekk ci àjjana ne nekk bis boobu bu desee so àjjana yooyu ñu nekk dina soppeeku baa neex ak daal ba ñëpp laaj la xam ñu naan ni xanaa màggal Sëriñ Tuubaa moo dil siwaat kon bis boobu ginnaaw mooy waaye ñu gën ko waajal bu baax comme ni ko sëñ bi diglee bu ko defee ñu respecté bu baax li nga xam moom la sëñ bi digle ci ngir man cee àgg jàmm di ñaan suñu borom may ñu àgg ceeg jàmm dugg ceeg jàmm génn ci jàmm ba ñaan tamit buñ ci génnee mbas bi ñuy wax suñu borom jëlee ko ci àdduna bépp waxuma Sénégal waaye mu jëlee ko ci àdduna bi te am na ci yaakaar baax a baax ndax sëñ Tuubaa ay mbiram noonu la ndax moom jaamu yàlla moom daan na dem a dem ba Baye Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa daan na dem a dem ba nga xam ne day tawat waaye teew daan jaamu yàlla ndax daan na wax naan moom Sëriñ Tuubaa lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm daan na wax naan du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàlla waaye du tiit ba tax mu farate boromam du dégg nodd ba kaa ba te teewul lu taw taw ak lu liw liw cay boromam noonu la ko waxee ci kas dëgg boromam ngir Sëriñ Tuubaa loolu nekkoon kon ñu ñaan baaxaw su borom may ñu àgg ci ak jàmm salaam dugg ci ak jàmm su borom may ñu kàttan buñ ko àggee may ñu tamit xéewal yoo xam ne ci mën a bernele ñi nga xam ñooy ñëw ngir sant ko Sëriñ Tuubaa waaye ngir jaamu ko suñu borom di ñaanal baax a baax suñu Muntaxa suñu borom yàlla ko fi lool utal fan a wéru cëram ak mbooloo njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp di ziar baax a baax di ziar ñu ko àndal muy waa Cheikh Kennal Ahmadou ak waa Nuuru Xadim signal ak ñu leen ziar ñëpp di ziar si ñaw di ziar mboolem ñi nga xam ne ñooñu teewlu ci seen bi rek di wax ñu ngi wàcc ko kàddu bu bari yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala